Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi vidéo bi nga xamanteni mom la maire bobu don wax naan dañuy joxe xaalis pour am passeport aljana ak jotu sa bakkan mu wax ben serigne mbàkke mbàkke bo xamanteni mom mo len koy defal mom mo len ko dig dal. Vidéo bobu gis na ñu bare di ci commentaire di wax naan dañoo dof ñàkk xel di wax ne naxaate bi dafa bari ak yu demee noonu. Vidéo bi moom presque gisuma ay benn xanaa ñoo xamante ni ñoom ñooy dëgëral vidéo bi. ñëpp dañ koo ñaawlu, moo xam nga nekk murit wala tijaan wala laayeen wala nga nekk sunit. xanaa ay benn ñu féeterlu lay gis ñu jéema dëgëral loolu, waaye loolu noonu maire bi daf koo wax, mais vraiment tarixa bu nekk loolu am na fa lu ñu bind. boo demee ci téere Serigne Touba yi moom bind na ne ay taalibeem suñu ajul woon ci moom dinañ dugg safara donte benn diir la. loolu la lay firi, li muy firi moom mooy que ne moom ay taalibeem dañuy dugg àjjana. naka noonu Cheikh Tidiane ci Jawaahirul Maani moom tamit wax na loolu, wax na ne ay taalibeem ñëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab. loolu mooy jox nga leen passeport àjjana, loolu mooy jox nga leen passeport àjjana. te loolu yàgg nañ ko dénoncé di indi bind yi, waaye tey dëgg gi gën naa feeñ. mooy am na ay nit ñoo xamante ni taxaw nañu wax ko, ñu bokk ci ñoom ne garanti nañ leen ko. kon léegi amatul laam-laame. bu njëkk des fois ngay wax ak nit mu naan la ban sëriñ moo fiy garanti nit àjjana, amul ak yu demee noonu. boo leen indilee texte yi ñu naan est-ce que moo ko wax, est-ce que nangam waaye tey nit ñëw na taxaw maire seede loolu wax loolu. te tamit Gana Messere ci jëm boppam mës na wax loolu nee na murit du dugg safara. mi ngoog. kon lii moom mooy pas-pasu tasawuf. ñoom ñëpp ku nekk da ngay garanti say taalibe àjjana, te fekk ne yow àjjana xamoo fa mu ne, mosoo faa dugg, xamoo ndax xam di nga fa dugg, moomoo ko, dara xamoo ko ci, xamoo sax yow fan ngay mujj. kon li am te am mooy nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi tarixa yi. beneen bi mooy tarixa tijaan sax ñoom moom romb nañ foofu. ñoom dañoo wax ne seen taalibe yi dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab, waaye kum may jabar seen taalibe day dugg àjjana. seen taalibe itam buñ la mayee jabar da ngay dugg àjjana. seen sët day dugg àjjana, maam yi day dugg àjjana, ñëppay dugg àjjana. loolu mooy caaxaan dëggantaan. loolu mooy def leen lu leen neex. moo tax Sénégal yëpp bari fi, lu ne am fi, façon mooy yàlla, façon bàkkaar bu nekk bari fi. c'est parce que lan la nit ñi gëmuñu ne ñoom dinañ dugg safara, gëmuñu ne sax safara taalibe tijaan wala taalibe murid dina fa dugg wala keneen dina fa dugg. déedéet, parce que seeni jëf moom moo ko wane. nit ki su fekkee ne dangaa ragal safara da ngay moytu ay jëf yu lay yóbbu foofu. nit ki su fekkee ne dangaa gëm ne boo defee lu baax da ngay dugg àjjana, da nga war a xir jëm ci jëf yu baax yooyu noonu. waaw mi ngi ko. waaye nag sénégalais yi moom mi ngi noonu, kenn du yeewu, du ñu yeewu mukk. waaye ku dee di nga yeewu, ku dee di nga yeewu ci naxaat yi nga xamante ne moom lañ leen di nax. ma dama xamul
yàlla lan la defal wala sëriñ lan la defal lu la yàlla defalul. allahu akbar. yàlla lim la defal moom mënoo koo wàññi. moo tax mu ne wa in tauddu ni'matallahi laa tuxsuha. su fekkoon ne yéen nekk ngeen di lim samay xéewal doo leen ko mën a takk, doo leen ko mën a lim. waa léegi yow ngay jëndee ak sa borom ak mbindeef moo xamante ni léeg-léeg sa mbindeef mu dee la, mu dee te ba mu fii nekk da doon lekk di naan, am jabar, am ay doom, di soxla duus, di soxla lépp, nga jël kooku wékk ko say mbir. te ki moom mbir mi muy yàlla subhanahu wa taala wékkoo ko. loolu mooy ñàkk xam dëggantaan ak dof. moo tax imam Shafi day wax lu am solo, nee na tasawuf ku koy xëy di ko dund balaa ngoon nga dof. naka noonu nee na tasawuf ku koy dund ci ngoon balaa suba nga dof. c'est parce que lan la, yow da nga bàyyi yàlla yi mu mën yëpp, pouvoir yàlla yëpp nga jox ko sa moroomu jaam. la nga war a diis sa borom nga diis ko say jaam, nga diis ko sa moroomu jaam. bingo. yàlla nañ yàlla musal ci réer, yàlla gaaw jële fi tarixa yi, moo xam bépp tarixa suuf yi, yàlla saxal fi alquran ak sunna. bingo. ndax metti na lool suñu yaay yi ak suñu baay yi ak suñu xaritu yaay yi, suñu xaritu baay yi ak suñu doom yi ak suñu xaritu doom yi ak suñu jarbaati ak suñu xaritu jarbaati yëpp ñu ñaar leen réeral yóbbu leen safara nii. bingo. te lépp nag ci ay intérêt ay nit dañ ko bëgg a teg, seen intérêt bopp. loolu nag jullit bu nekk war naa góorgóorlu bay ci waaram. li nga ciy bayee sa waar moom mooy que ne lépp loo xam lu baax nga digal ko nit, lépp loo xam safaan nga tere ko nit. barakallahu fikum.